Muhammadun fardun yafoo yéen a ngi teewlu Nuurul Muriid Muhammadun lii mooy téere bi sëriñ bi tënkee Muhammadun maddalana al imaana wal islaama wa ahsana al ihsaani baaxin daama. Big Tic sëriñ Production bi day wax rek ne ñu ngi maanaam suñu borom mi nga xam ne mooy aji des saxalal nañu ba faw tàllal nañu jox ñu imaan jox ñu islaam jox ñu ihsaan. maddalana al imaana wal islaama wa ahsana al ihsaani baaxin daama. suñu borom mi nga xam ne mooy aji des saxalal nañu ba faw tàllal nañu jox ñu imaan jox ñu islaam jox ñu ihsaan. amdun wa sukurun lillazi adaama ala allazi yahbuduhu in'aama. mu ne cantuk làmmiñ ak cantuk cër yi sant gi ni sant ci làmmiñ ak sant gi ni sant ci cër yi ñeel na ki nga xam ne daal day sax rek ci jaamu suñu borom di ko xéewal di ko jox ay xéewal waaw cantuk cër yi daal ak cantuk làmmiñ yi ñeel na ki nga xam ne rek mooy sax di jaamu boromam ñu koy xéewalal. muhammadun yuhibbuna wa qaama bima yasurruna falan nulaama. Big Tic mu Production ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad mii daal dañoo bëgg rek Muhammad daal bëgg nañu lool te si itam day taxaw ci lépp loo xam ne lu ñuy bégloo la da cee taxaw kon nag kenn duñu yedd. muhammadun anna lana almarama xudduna lahu salaata wa salaama. mu ne itam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam amal na sunu sàkkuteef yëpp Muhammad amal na ko teg si itam mu wax ne womatal nañu xéewal akuk mucc womatal nañ daal lépp luy xéewal akuk mucc. daa allazi xaada lana likraama tawjihuna lahu ridan aqlaama. mu ne daal mi ngi woote rek jëme ci ki nga xam ne daal moo ñu xëccal jox ñu tedd nga mi ngi woote rek ngir bëgg ñu jëmale ko suñuy xalima ci di ko tàgg. mu ne ba tey suñu boroom xéewale ne ma xéewal goo xam ne daal damay sax rek ci orma day sax daal ci orma suñu boroom moom nga xam ne nag moo ñu may téere ba muy alquran. man na bima yuxallibu ixtiraama rabbi alayna wahabal kalaama. Big Tic Production làq nañ téere ba mooy làq nañ alquran te téere boobu nga xam ne rek day jëmale mboolem waay tedd ñi mboolem ñu baax ñëpp ngir ñu bëgg ñu kon nag duñu gis ak iñaan maanaam lépp luy ak iñaan daal duñu ko gis. usna kitaaban wajaal kiraama li xubbina wala nara li ama. ba tey daal mu ne Muhammad mii jox naa ko sama lépp ngir màggal ko teg si itam jox naa ko sama lépp ngir di ko liggéeyal ba aljanna. muhammadun axtaytu ihsaama hadiyatan laa taxti ixtitaama. mu ne Muhammad mii nag sallallahu alayhi wa sallam moo ma jokkale ci ak àgg Muhammad mii daal moo ma jokkale rek ci ak àgg tey addee joo xam ne daal du làq mukk ak mat maanaam addee joo xam ne daal du jeex mukk. muhammadun awsala lisaana hadiyatan laa taxtawi ixtitaama. borom mi nga xam ne moo jël mbindeef yëpp ñu sopp loo ma la maanaam mbindeef yëpp daal sopp ma sunu borom moomu deñ ne ay pexeem
mu jëm ci keneen ku dul man ci lu sax dafa man li babal anaama ila siwaaya maku dawaama Big Tic mu Production. ni ba tey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faral na ma maanaam effacé na ma daal lépp luy ak ràgg ak lépp luy tawati xol si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faral na ma ko te si itam maanaam du ma am lu ma naqari daal du root mukk jëm ci man maa nabi qablu sastiqaama ani wala yarbuli xaraama mu ne ba tey sunu boroom yiir na ma ci lépp loo xam ne dafa làq ak mbugal ak lépp loo xam ne dafa làq ak yàq ak lépp loo xam ne tamit dafa làq ak tooñaange sunu boroom yiir na ma ca ababani ama wa intiqaama wa ma hawa fasada aw ijraama mu ne ba tey yàlla xéewale na ma lépp lu lew yàlla xéewale na ma ko lépp loo xam ne lu lew la yàlla xéewale na ma ko te jëmale lu xaraam nag ci keneen ku dul man lépp loo xam ne lu xaraam la sunu boroom jëmale na ko ci ñeneen ci ku dul man te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dem ba sunu boroom sàkku ci moom ne ko ahmadu mii na fi des man na bi hillin wajaal xaraama ila siwaaya wa baqaa'in raama mu ne yàlla sunu boroom moo ma xéewaleel sama lépp dafa woor sama lépp daal dafa woor ci lépp lu ñaaw teg ci itam maa ngi gis ni atteya man bi ma kulli bi qad saama an kulli ma saara akaama Big Tic Production. mu ne yàlla sunu boroom moo ma xéewaleel sama lépp dafa woor sama lépp daal dafa woor ci lépp lu ñaaw teg ci itam maa ngi gis ni atteya diini yaxubullahi xubban daama wa xubba man bi muna adaama ba tey mu ne sama diine daal mooy bëgg yàlla bëgg gu sax dàkk sama diine daal loolu dong la mooy bëgg yàlla bëgg goo xam ne bëgg gu sax la ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom lan ma mayee sama xéewal yépp ci rasulullahi alayhi salaam ci lan ma ko mayee ci lu sax dàkk yoo xam ne daal du jeex mukk ci bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam diini yaxubullahi xubban daama wa xubba man bi muna adaama ba tey mu ne sama diine daal mooy bëgg yàlla bëgg gu sax dàkk sama diine daal loolu dong la mooy bëgg yàlla bëgg goo xam ne bëgg gu sax la ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom lan ma mayee sama xéewal yépp ci rasulullahi alayhi salaam ci lan ma ko mayee ci lu sax dàkk yoo xam ne daal du jeex mukk ci bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam diini yaxubullahi xubban daama wa xubba man bi muna adaama sama diine daal mooy bëgg yàlla bëgg gu sax dàkk sama diine daal loolu dong la mooy bëgg yàlla bëgg goo xam ne bëgg gu sax la ak bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom lan ma mayee sama xéewal yépp ci rasulullahi alayhi salaam ci lan ma ko mayee ci lu sax dàkk yoo xam ne daal du jeex mukk ci bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin Big Tic Production.